waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent muy numéro 299 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ñu jaam bi dafa bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikko digg doomu mooy bañ a yeesal bañ a ëppal jikko boobu nag dafay laaj ñu xamaale ñaari jikko yi ko wër muy yeesal googu ak ëppal googu looloo taxoon ñetti dars yoo xam ne jàllagun na ci wàllu woowu benn ba ñu jagleel ko ëppal ñaar ya ñu jagleel ko yeesal bi it di ñeenteelu dars ba ñu àggale ci yeesal googu parce que moo gën a garaaw yeesal gi moo gën a garaaw la muy indi ci ay musiba moo ëpp moo tax dañ ko war a faram-fàcce bu baax bañ xam danger bi ak lan lay indil nit ki ak nim koy xañe ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ku bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala moom woowu yoon doo ci jaar parce que moo gën a gaaw ci xañ ko ci dars bi weesu woon ñi ngi ci woon ci yeesal ci wàllum njàng nga xam ne li nit ñi war a jàng ci seen diine duñ ko jàng nga xam ne nit ki mën naa dem ba màgg te fatiha sax du ko mën a tari dara ci alquran jàngaluñ ko nga xam ne bu fatiha dong boo ne ko woon tari ko mënu ko ndik noonu faratay julleem xamu ci dara na muy jullee xamu ko na muy woore xamu ko dara ci la ko yàlla farataal ci moom du ca xam dara ndik noonu jikko ya duñ ko ca yar ci dara duñ ko xamal dara ci jikko yi lislaam bu ko defee day màgg noonu rek daal di fekk yeneeni jikko mu daal di koy jël li gën a doy waar foofu nag moo di ne kooku nga xam ne xamaluñ ko lislaam bu yàlla dogalee mu daal di dugg ci école ba tàmbalee jàng yeneeni xam-xam yoo xam ne jëmul ci diine waaye xam-xami àdduna la mën naa taseek yeneeni gëm-gëm ak yeneeni pas-pas yoo xam ne ma nga jóge ci yéefar ya comme que xamul diineem buy gis yooye rek yooye lañ buy xam yooye rek mën na koo jël jàpp ne loola mooy diine wala loola mooy lañ war a fas wala lañ war a gëm mu daal di koy topp moo tax nga gis ñi nga xam ne duñ ittewoo njàngum diine seen diine l'islam ittewoowuñ ko
ba pare itti woo yeneen njàng ya ñu ci bari ci ñoom da ngay jékki-jékki rek gis ñu daal di topp yeneen yoon yoo xam ne du yooni lislaam, yeneen i gëm-gëm yoo xam ne du gëm-gëmi lislaam. nga gis ñu bari ci ñoom jékki-jékki di dugg ci yeneen i pas-pas yoo xam ne yu wuuteeg pas-pasu lislaam la. masalan di dem bay gëm ay pas-pas yoo xam ne gëm ko moom day génnee nit ki ci lislaam maara day taali. masalan affaire franc-maçon yi wala yeneen pas-pas yu bare bari yoo xam ne tey gëm ko jéem a dugg ci pas-pas yooyu loolu day génne nit ki ci lislaam, ndax da ngay weddi ay mbir yoo xam ne ku ko weddi ku ne génn nga ci lislaam. loolu bokk na ci danger bi gën a rëy ci ñuy bañ a jàngal ndaw ñi diini, moo di ne dafay tax iblis man leen a dugal ci yooni yéefar yi. xam nga yéefar yi ay yoon yu baree bari la, yu baree bari ku ci ne ak na nga cay wootee, waaye la leen di dajale moo di ne ak kéefar la, mooy boo ca topp ak nu mën a tudd da lay génnee ci sa diini. yooyee yoon nag pour nit ki mucc ca daa war a xam diineem. xam diineem mooy tax mu mën a mucc ca yoon yooyu, waaye bu fekkee ne xamul diineem buñ ko tegalee yoon yooyu rek mën na caa jaar jàpp ne nag jaar na ca yoon wam war a jaar. te rawatina yoon yooyu ña cay woote ñu mën a nax nit lañ, ñuy jàng nu ñuy wootee lañ, man ko lool xam fa ñuy jaar ka ñuy woo. bu ko defee kii bu moytu rek dana ca dugg. rawatina nag ñu fob yoon yooya laxas koo xam-xami àdduna yu bari ne xam-xami àdduna yu bari yoo xam ne tey ña koy jàng ñi cay boroomi xam-xam yu mag seeni gëm-gëm daa bokkut ak gëm-gëmi lislaam, gëm-gëmi kéefër la. ñu fob seen gëm-gëm yooyu laxas koo xam-xam booba nga xam ne dañ la koy dugalal ci biir xam-xam ba nga jàpp ne ci xam-xam ba la bokk, te fekk mara deytaali ak kéefër la. loola nag la ca mën a musal nit ki mooy mu jàng diineem. nit ki daal boo jàngee sa diine ba xam ko, xam-xam beneen pas-pas bu ñu la tegal bu nar a wuuteeg sa diine rek da nga koy daal di xam, daal di koy moytu. ba tey ci yéesal googu buñ demee ba nit ñi la leen borom bi digal ci wàllu alal ca fàggu wiin wa ak fañ ko war a dugal nangootuñ koo def. maanaam nit ka dem ba alal moom tënkootu ci ndigalal borom bi tabaraka wa taala ca fam ko nam ko war a fàggoo ak bu ko fàggoo fan la ko war a def. moom daal la ko itteel mooy nu muy def ba am alal ji fu mu ko mën a amee rek baax na. riba borom bi tabaraka wa taala aaye ko wax ne nañ ko bàyyi, daal di ci tëkkoo tëkku yu méttee bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. nit ka dem ba riba booba moom faaleetu ko, lu ko neex la cay def, lu ko neex. maanaam ne day fetteerlu ci kanam borom bi tabaraka wa taala ci ne ko riba bii nga aaye man duma ko bàyyi, di ko jël di ko lekk. moom mooy ci boppam moom mooy leble di am ay intérêt, wala mu nangu ñu di ko lekkale, mooy dem ca kay joxe riba ba mu di ca jël. ay projet yépp mu di ko sukkandiku ci riba yooyu. buy tabax kër dem ca ñay joxe riba ba ñu lebal ko ci riba boobu mu tabaxe ca këram. ay entreprise mu dem ca ñooñee di joxe ca riba ba ñu lebal ko mu taxawal entreprise am. nga xam ne alalam yépp daanaka lu muy am ci alal rek ci alal yu léwul yooyu lay doon, riba da cay dugg. loola la mu koy jural moom mooy ak la muy lekk ak la muy naan ak moom njabootam yépp du doon alal ju lew, waaye alal ju xaraam lay doon, alal ju xaraam. kooku nag musiba la, kooku nit ki lay yàqal àllaaxiraam. muy dundi ci alal ju xaraam day waral nit ki di mara di tali tabbi sawar. yàlla na ci yàlla musal. riba boobu nga gis tey nim tasaaroo, banque ya koy joxe nga gis lañuy def ci publicité nam toll ak doole dañ leen jox ak état ya nam leen di protéger. ñu dem sax ba ku bëggoon a taxawal sax ay banque yoo xam ne ci doxinu l'islam lay doxe, nga xam ne dara ci riba du ci am. nga gis gàllankoor yi ñu lay tegal ci wàllu luwaat yu kenn xamul ngir bëgg loolee du fi am.
ndax bëgg rek banque riba yi gën a am doole. société bi ñu di leen mobiliser boo xam ne dañuy dem ba jàpp ne xanaa riba moom ci gën a dagan la bokk. nga gis ñu bari nañ koy jële ak nañ koy nangoo ñenn ñi dañuy dem ba bëgg laa xamal ne sax riba bi mu munta ñàkk fuñ jaar def ko ndax buñ ko deful duñ dund wala boog duñ mën a am alal te fekk kat bokk na ci yàlla gën a bañ ci mbir yàlla nga xam ne dem na bay déclarer guerre ki nga xam ne dafa lànk ne moom du bàyyi jëflante ci riba suñ borom bi ne yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli mu ne bu ngeen ko nanguwuta bàyyi moom riba moom déclarer leen guerre boo xam ne mi ngi jóge ci yàlla ak yonentam fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli yàlla nañu yàlla musal ak yeneen tëkku yim ci def yëpp muy tëkku yu doy waar yoo xam ne ku ko jàng da nga xam ne boobu buntu kenn waru cee sàggan loolu nag mooy sàggan ci buntu boobu mara day taali mën naa wàcce merum yàlla ci ab société te ku xool suñu réew yi da nga gis ni nit ñi sàggante am na foofu bu réeréeréeréeréer sàggante bu jéggi dayu sax moo ci am bokk na ci sàggante yooye mooy sàggan ci atte borom bi tabaraka wa taala yàlla dafa wàccee ab yonentam lépp loo xam ne nit ñi soxla na ko borom bi tabaraka wa taala wax ko mu jàngal ko nit ñi wàllu atte yonent boobu ci boppam taxaw atte nga xam ne lépp luy atte jàngale na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon ki jiite jullit ñi di leen atte ci atte yàlla suñ borom tabaraka wa taala wax ko ne wa an ihkum baynahum bima anzala allah wala tattabi ahwaahum ne ko na ngay atte seen diggante ci li yàlla wàccee te bul topp mukk seen bànneex ay ñuy atte woo ci leneen lu dul ab atte moom borom bi tabaraka wa taala ne afa hukma al jahiliyati yabghun wa man ahsanu min allah hukman li qawmin yuqinun ndax ci atte yi réer ga ca la ñuy moom la ñu bëgg dem di ca atte woo ana kan moo gën a rafet ab atte ci yàlla ci boppam atteem rek mooy atte bi jub moom lañu war a fopp alquranam ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam teg ko mu doon suñuy attewukaay nga xam ne lépp ci foofu lañ koy delloo lépp lu yàlla aaye ñu ne lu xaraam la mu doon lu ñuy aaye lépp lu yàlla digle ñu cay tënku mu doon la ñuy digle nga xam ne loi yi doxal moo xam réew ma moo xam lu mën di doon société ba moo xam entreprise lu mën di doon rek loi ya fay dox dafa war a tënku ci alquran ak sunna maanaam alquran ak sunna mooy doon source ba kenn wërta teg benn loi boo xam ne dafay wuuteeg alquran ak sunna loolu buñ ko waxee atte woo ci téere bi yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul ne masalan da ngay dem rek lépp luñ soxla dañuy fekk ne ab aaya wax na ko ne def leen nangam wala bu leen def nangam alquran ak sunna nekkiwul di détaillé noonu waaye dalay tegal ay régal ci régal yoo xam ne tey lépp loo soxla man nga koo delloo ci régal yooyee xam ba xam lu dagan la wala lu dëgganul moo tax tey amul benn atte amul lenn luy nit ñi aajowoo lu dul ne boo ko laajee borom xam-xam yi ñu wax la lan mooy atteem ci alquran ak sunna wax la lii ndax lu yàlla bëgg la wala lu yàlla bañ la ndax lu dagan la wala lu xaraam la ndax bokk na ci yi dëppook sharia wala yi dëppoo wut ak sharia moo xam ci wàllu doxalin ci jënd ak jaay moo xam ci wàllu politique moo xam ci wàllu lu aju ci tooñante yi nit ñi tooñante moo xam ci wàllu deret moo xam ci wàllu jël alali jàmbur wala lu mën di doon lépp tey loo xam ne ab lu nit soxla xam atteem la l'islam teg na ko ba pare borom xam-xam yaa ngi fi boo leen ko laajee ñu wax la ko nit ñi nag buñ demee ba nangoo teg ne l'islam moom duutu leen atte
la fa sës rek mooy kon ak kéefër la ñuy jël ne moo leen di atte ñaar yooyu rek mën a am imma ñu nangu woo atte woo ci li yàlla wax wala ñu jël leneen loo xam ne ak kéefër la di ci atte woo moo tax nañ bàyyi xel ne bis buñ sàgganee ci atte bi yàlla nangootuñ koo def la ñuy dem di ca dem naan moom la ñuy atte woo loola dafay teggi atte bi yàlla luy weddi alquran la teg nele ne alquran kontul ne alquran munta doxal alquran nekkul ne moo dëppoog jamono nekkul ne yàlla moo am droit ci atte ay jaamam nekkul ne yàlla moo am droit ci doxal ay tëralinam waaye ñu ne yeneeni mbir yoo xam ne ci yéefaree lañ ko jëlee ay yéefara ko xalaat teg ko yooyee moom moo ñuy doxal moom la ñuy atte woo yooyee la ñuy sukkandiku suñuy mbir di ca doxal loola nag ab jullit buñ ko naxee réeral ko ci lay doora nangu lu mel noonu bu dul loolu dana xam ne loolu ak neen dong la mën a doon mënta doon dëgg jullit bi nag mooy li ma doon wax buñ ko bàyyee jàngul diineem ay nit dañ koy nax ba réeral ko ba gëmloo ne ko sa diine warulaa mën a atte yeneeni kéefër atte yéefër yeneeni mbir yoo xam ne ñoo nga jóge ci yéefër yi ñoo lay atte rafetalal ko ba mu jàpp ne loola moo maandu jàpp ne diineem moom maanduwul fekk sa diine muy diine l'islam nga xam ne moom waxi yàlla la ak waxi yonent bi mooy li maandu yooyee noonu dara maanduwul ak tooñ da caa am dëppoo wut ak it ni la yàlla binde yi yàlla xaraamal ci yow yooyee ñëw bëgg koo daganal ci yow ne la mën naa nekk yàlla araamal ci yow njaaloo araamal ci yow naan sàngara ak jikko yu bon yi yëpp yooyee ñëw ne la yooyu yëpp ci liberté la bokk buñ ne laa loola ak maandu la ay nax la nit ki nag kañ lay mën a dem ba ñu man koo nax ci yu mel noonu gëmloo ko ne ko yooyee atte woo ko mën naa doon ak njub mooy bu dee ne xamul diineem bu dee ne dañ koo sànk ba nga xam ne dafa réer xàmmeewul diineem xamul li yàlla wax xamul li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ay nit sànk ko booba lañ ko mën a gëmloo loola waaye bu delluwaatoon jàng diineem dana xam ne loola ak sànkute dong la mën a doon kon jullit ñi nañ gën a jàngaat seen diine jàngaat diine ga mooy waral ñoom ñëpp ñu dem ba yewwaat ci nax yooyu ñu leen di nax di leen atte ci lu dul téere bi yàlla bi loola mën a jeex ñoom ñëpp ñu taxawaat ne ñun de ci téere bi yàlla la ñuy atte woo bu ñu kenn atte ci leneen lu dul alquran ak sunna ndax moom lañ gëm yàlla lañ gëm ak yonentam lañu gëm gëmuñu keneen ku dul yàllaa ko yonentam bu ñu fi kenn andil waxi ay yéefare yu kenn xamul di ñu ko atte ñun ñooñu gëmuñu leen amuñoo ñoom soxla ñun ñiñ gëm nañu atte ci seeni wax muy alquran ak sunna kañ lañ mën a àgg ci loola nag ba ànd ci réew mi yépp ànd ci bañ nga xam ne kenn du fi sañatee taxaw di wax yeneen wax bi dul loola mooy bu nit ñëpp delluwaatee jàngaat seen diine xam ko yàlla na yàlla delloo nit ñi ci seen diine yàlla nañu yàlla mayaat ñu delluwaat ci alquran ak sunna ci pratique ko ci jàng ko ak pratique ko ba atte woo ko subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا